auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli ci sangab sangi rasulullahi muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu si nuyoo bi ngeen si nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñuy àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi tey di guddik fukkeel ak juróom-ñett ku si julli fukki rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon ak sabbi isma ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad lu ci nekk benn yoon mel na ni ku moom àdduna sëpp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu yàlla te arab bu ci nekk dees na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci aljanna mel na ni it ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne di ko yendoo woor fanaana koo julli mel na ni itam ku jàng alquran téeméeri yoon aj téeméeri yoon umra téeméeri yoon te dees na ko ca bindal tiyaaba joo xam ne yàlla rek moo xam ne mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram ci aljanna te bu bés penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba muy tàbbi aljanna yàlla ci suñu borom boole subhanahu wa taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kammilan kulla ma nahu naqsiduhu wa hablana kulla ma naqtaru yàlla